Assalamualaikum sama gars yi bienvenue sur KMF Mobile fekkee yaa ngi soog di jot suñu ay vidéo ñu ngi lay fàttali nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi nga partagé ko ñu commencé. tey dañ leen indiloon benn application bu intéressant application boo xam ne bépp musulman war na kaa mën a am ci téléphone am. application bi nag mi ngi tudd Muslim Pro mi ngi disponible Play Store léegi pour nga télécharger ko nag da ngay ñëw nii Play Store nga bind Muslim Pro 2020 gisoo mooy bi affiché nii ci kaw écran bi mooy bi léegi lien bi naa def suuf description bi képp koo xam ne soxla nga ko rek da nga ko fekk. application bu intéressant application boo xam ne waxtu julli bu jotee day noddu pour xamal ne la julli jot na en même temps dañ ci mën di jàngal alxuraan dina la jox ay werd ak ay ñaan yu am solo. léegi nañ ouvrir application bi ñu installé bu ñu ko installé ba pare ñu ouvrir ko bu ñu ko ouvrir mu ngi nii Muslim Pro voilà gisoo mi ngi bind fi asalaamaaleykum application musulman la après nga gis autorisé pour localisation bi fii ay réglage pour waxtu julli léegi da ngeen activer yëpp pour nga xam ne waxtu julli bu jotee da nga koy mën a lii voilà léegi application mi ngi nii léegi damay activer données yi léegi application mi ngi nii gisoo léegi pour nga installer kii bi waxtu julli gisoo mi ngi nii pour nga def ko mu normal pour nodd bi gisoo nodd mu ngi nii bu nodd jotee nodd bi lay nodd nodd bi day téléchargé wu faaw ñu téléchargé ko tuuti mais en tout cas boo ko installé moom waxtu julli bu jotee dina nodd normal gisoo waxtu julli yaa ngi nii da nga koy réglé boo ko réglé rek mu normal gisoo en même temps fii da ngay mën a xoolaale kii yi gisoo waxtu julli yaa ngi nii fii ngay jaar nga réglé ko chaque jour gisoo maanaam année bi yëpp mu ngi nii kii bi weeru yëpp waxtu julli ci xam mu ngi nii chaque mois nag day changé boo ñëwee Quran nii dañ ciy fekk alquran gisoo alquran ci mu ngi nii saar yëpp ñu ngi ci voilà gisoo mu ngi nii dañ koy bind français bind ko arabe képp ko bëgg a jàng arabe mën naa nekk boo ko bëggee jàng français tamit mën naa nekk voilà gisoo dañ koy mën a déglu njàng mu neex la yor waaw gisoo fii même fii tamit bouton fii pour wala waxtu julli fi mu féete maanaam boo nekkee fenn pour nga bëgg a xam fi câble bi féete gisoo bu dee ñun gisoo boo dëngalee téléphone bi day dem gisoo bu la neex nga changé mais yi ci des moom dañ koy jaay mais ñaari ci nekk nii baax na boo ñëwee nii fii ñaan yaa ngi nii gisoo ñaan yu am solo la gisoo dañ la ci tegal matin et soir booy tëdd ak booy yeewoo ak famille maison famille ak yeneen ñaan yëpp kay mu ngi ci application bi naa def suuf description bi képp koo xam ne soxla nga ko rek di nga ko fekk waaye loolu lañ la indi woon tey